donc ba tax na tey dama indi benn astuce xam nga fu mu nekk nii dañoo nekk ci nawet. te xale jigéen dañuy bëgg a téye seen jëkkër yi ci biir néeg bi. donc de ce fait bu ñu demee ba nga xamante ne guddi jot na mbaa xale yéen a ngi fatt seen nopp yi. donc dañuy soxla yenn astuce yi nga xam ne lu mel ne lubrifiant. donc loolu nag jotaay bi da ciy neex parce que dina gën a neexal quoi. donc ba tax na may indi astuce bi nga xamante ne lubrifiant la mais tout est naturel. donc soo xoolee fii dinañ am li mooy cristal. donc cristal menthe la. voilà donc lan la ni cristal bi moom lan la. waaw cristal moom menthe la. waaw c'est dañ koy naturel jël rek nag màcc ko. waaw mën nga ko bañ a mëcc. mais dinaa si ñëw day ànd ak soow. day ànd ak meew. day ànd ak miel. mais c'est naturel. c'est naturel voilà c'est naturel. day ànd ak karité. moom daal dafa polyvalent. waaw mën na def moom cristal dafa mën ci bii boobu mën ci bii mën ci bële mën ci bëlee lële. waaw baax na waaw. mu ngi noonu dinañ ñëw aussi ci miel donc lii madroussa la. miel la mais miel bi dañ ko travailler ba pare ndax lépp loo xam ne dafay exciter wala dafay gën a yokk neex voilà madroussa da ciy dox mais miel la c'est du miel. voilà donc dinañ ñëw aussi ci li nga xamante ne mooy xam nga karité dafa bëri façon donc bi beurre de cacao la soo xoolee bu baax beurre de cacao dafa baax ci yaram day éclaircir yaram sax te c'est naturel lii ñëpp a ko xam donc gis nga donc c'est brut kenn laalagu ko defaguñ ci. te amul xet. te amul xet au contraire xet bu neex boo ko xoolee nii. xoolal xetu cacao la lay jox voilà. donc voilà. cacao lay xeeñ. beurre de cacao. voilà lan mooy njëriñam. beurre de cacao bon moom dañ koy diw ci bopp. dañ koy diw ci yaram. ok voilà day protéger. rayon soleil mais aussi. day dundal peau bi. d'accord donc moom même soo duggee ci net bi xool ko di nga ko gis. moom macha allah lépp lay def. donc fii ñu am suñu karité. mais karité nag am na Sénégal am na Mali am na Burkina donc dëkk yi pratiquement yu bëri am nañ karité. mais beurre karité bi nga xamante ne dafay jóge Burkina. bii nag dafa xaw a spécial. xenc ko donc moom amul odeur. te jigéen guddi soxla nañ loo xamante ne nii du am odeur. wala boog odeur bu neex lay doon. ba léegi nga utiliser loo xam day am odeur bu naqari da ngay ñëw ci odeur bu neex léegi nag beurre de cacao bii. Xalil fàtt na ay noppam de. Xalil di xam na lépp yow kii beurre de cacao bi buñ ko jëlee. mën nañ ko ruyal tuuti rek. voilà ba nga xam ne day xaw a tàng ñu jël ko utiliser ko ak li nga xamante ne mooy. madroussa bi miel bi. ku amul madroussa aussi mën nga jël miel bu naturel mais na naturel parce que jigéen moom lépp looy introduire ci sa kanam dafa war a nekk lu naturel. voilà donc am na ci solo boo ko jëlee da nga koy mélanger. boo ko mélanger ba nga xamante ne nii homogène na maanaam ba mu jaxasoo da ngay jël menthe nañ def ndànk aussi ci menthe bi. parce que gis nga cristal bi. dafa mantole trop. da ngay jël benn kii bu ndaw rek. nga jël ko moom aussi boo ko ciy yëngal dafay seey. maanaam da ngay jël cristal bi rek xaw ko mel ni ku koy jur. waaw loolu mën naa nekk. mu ngi noonu voilà waaw damay dégg sama tataay di ko. waaw léegi d'accord waaw léegi day dégg te. day toog ci jotaay day toog ci jotaay. ndax nag mu ngi ca wër. day toog ci jotaay non c'est normal parce que boo ko defee nii da ngay mel ni ku koy jur ga def nii rek. voilà léegi nag xam nga donc yaa jur ga da nga xëy def. voilà daf koy mooy tax mu tooy quoi pour mën a mélanger wu. léegi soo boolee ñett yëpp. waaye bu dee man yi nga xam dama koy defar. dama siy boole bii karité bi. su ko defee da ngay am lépp benn pat. soo jëlee pat bi. nga def ko ay gélule maanaam ay boule. moom ngay def sa frigo. mu congelé. heure boo waaw mu doon ay suppo xool ko moom yàkkamti na ba def ko suppo léegi nag moom ngay introduire soo nekkee ak sa jëkkër mais soo ko defee jarul ngay dem ci sëriñ jarul ngay dem fenn di ñaan lii mooy sëriñ bu mag bi bii mooy sëriñ bu mag bi te nga dégg ja te c'est naturel en plus voilà naturel na dalay yokk mais du la wàññi parce que amul benn effet secondaire lii ñu fi utiliser yëpp c'est naturel n'est-ce pas donc loolu daf ci am solo donc tey jigéen ñi laa ko indil comme dañoo nekk ci nawet waaw bu ñu cuuraayee néeg yi ba mu baax bu ñu utiliser lii bu yàq day defar te ñun ci defar lañuy waaye wax bi neex ba nga fàtte bii waaw am na lu des wala lii décor rek la woon. waaw bii décor la. mais dinaa si ñëw parce que yëpp ay astuces. bii nu mu tudd boobu nu mu tudd dafa boobu nan la tudd. bi mooy ceeb. bii mooy ceeb. waaw dama koy dégg ceeb waaw.
bii moom dama lay conseiller nga koy baxal. waaw di ko naan. ndeysaan dañ koy infuser. wante baxal bi aussi baax na nga koy naan. d'accord baax na ci góor. mais aussi baax na ci ñoom xale yi. d'accord